sama gars yi maa ngi leen ziar bu baax a baax maa ngi leen ziar dama leen di bàyyi ngeen déglu Cheikh Bara Ndiaye li mu wax ci Ndeye Fatou Mbodj kàddu mu yëkkati démb ci plateau Walfadjri ñu déglu ko. xam ne moom la ñu xamoon ci engagement yi mu jëloon ci Pastef. léegi nag luy problème bi ba tax ndaw si taxaw ni Ousmane Sonko maanaam Diomaye du tooñkat Ousmane Sonko du nit ku ñuy topp moom toppul woon nit réew mi la doon topp te balaa ngaa wax parti da ngay liggéeyal patrie bi ba pare. waaw xam nga nag mooy li ma wax démb àll bi daa bëri soccat te gaynde du lekk soccat te man gaynde laa. waaw fii ni nii ñii di fi lapp-lappi ñëpp ay njéeréer lañ nawet bee leen fi indaale waaye amuñu. waaw ay soccat lañ. ndax ba xeex bay metti mosoo leen a gis ci benn plateau. waay mosoo leen a gis ci dara. voilà mënuma personnaliser nag di wax ci kenn ci ñoom parce que du ma leen may sax daraja jooju wala doole jooju. c'est la première fois nag ab garabu. ab simple Bara Ndiaye. xeeb ay ministres yoo xam ne wóor na leen ni maanaam seen daraja ji gën a rëy mooy nga tudd leen. fii ne man bëri na ministres yoo xam dama leen a ignoré tudd ndax xam naa ne juróom benn nit xamuñu leen te bu soobee yàlla du ci man lañ leen di xamee. boo leen tuddee waaw loolu moom mooy ñàkk assise politique dëkk man am na ñoo xam ne fii ne dama leen a xeeb a tudd xam nga ministre daan toog naan non du ma tudd kii parce que dama koy may doole. léegi nag saa njóogu mi fii ne am na ñu dul tudd ndax da leen di bañ a may doole. dëgg la maam gaa ñi daanaka ay njéeréer lañ ay soccat. gay na du leen lekk. mais nag li ma mën a wax daal ci gàttal mooy ñaari mbir laa lay wax. dafa am lu ma seetlu ci ñi topp Diomaye. maanaam ñenn ñi dañoo jubadi. waaw loolu tuddee jubari. dañoo ay sàcc da cee bari. ñenn ñi dañ leen a nax ñenn ñi dañoo doyloo seen xel ba nax seen bopp. seenum xelal leen nax ñetti catégorie la kenn ki am na fii ci ñi ngay wax koo xam ne daa jël ay marché jox ko jëkkëri boppam. jëkkëri boppam laa la wax de. ñu jàpp ko taraw liis. muy dem of naaga ka ñëw di dem of naaga ka ñëw ba nax seen bopp seenum xelal leen nax ñetti catégorie la kenn ki am na fii ci ñi ngay wax koo xam ne daa jël ay marché jox ko jëkkëri boppam. jëkkëri boppam laa la wax de. ñu jàpp ko taraw liis muy dem of naaga ka ñëw di dem of naaga ka ñëw far coow li am mu bëggee profité raxas boppam moo tax daawoo ko gis ci plateau yi waaye da nga fay dana ñëw. waaw parce que day bëgg a neexal Diomaye pour mu teg loolu ci suuf te dossier bu leer laa la wax nag. te moom du ko weddi. jëkkëram ji mu takk jëkkëri boppam laa la doon joxi marché. mu seet na of naag jàpp ko. ci régime bii nii. waaye ñii di ñaanal Diomaye nii laa la wax kay tudd ma ko fi léegi damay bañ a nekk fi di may bës rek waaw nit ñi xam nañ li may wax. mooy kii nuroog ku nekk ci dëju Mollah rek ak yéreem yi ñuul comme dëju ku nekk dëju Ayatullah dafa jël ay marché jëkkëri boppam la doon joxi marché ñu ne ko tiip kooku dana nekk fi di wax. boo waxee dem kaso di ñooñu da cee bari même daramaan ñii ma doon tudd léegi dafa sàcc doom ñu jàpp moom Diomaye dana ko def ci potu meew waxuma la ak ab parti parce que ku sàcc bañ jàpp la say audio yi taxawaalu amootoo loo wax loolu mooy li wér ñi ci des mooy am na ci ñoo xam ne ay ñoom Yankhoba Diémé ñoom Balla Moussa Fafana ay ñoom Alioune Dione Diomaye da leen a nax da leen a ne leen ñun kat remaniement bu njëkk ba danaa la Sonko kat dalaa duggoon a dàq waaye man xam nga maa yow ni ñu demee mënu ma la woon a dàq xam nga loolu bu la ko Diomaye waxee da nga naan kon Sonko damaa bëgg a war kon daa di mer boo xoolee li mu doon iri gars yi naan ñëwal ku dem loolu la lay wax yow kat bala Sonko dàqaloo yàgg na mais yow maa la téye woon ci yëf yi léegi kenn ku ne daal di jàppal en Sonko yaakaar ne loolu maanaam comme Sonko damaa naroon la dàq man tamit Diomaye téye ma fi kon bu ma fi nekkee ba léegi Diomaye ma fi bàyyi kon du ma leen toppi Sonko ñeneen ñi ma ci seetlu nag nga xam ne ñii samay xarit lañ ñii ñu ma doon àndal lañ ma ay nit lañ ñoo xam ne seen xel da leen a doy lool amuñu ku ñu naw lool ci àddina bay waxtaan ak moom loolu nag foo ko fekk ci nit maanaam dina la dugal ci kàmb loolu dafa am nit ñu mel noonu ñoo xam ne seen xalaati bopp da leen a doy bi ci des nag mooy nit ñoo xam ne xam nga nit doomu aadama sénégalais laa lay wax de tiim buy jeex nii mu xam ko yomb ko waaw bari na kër xalifa yii da ngay nekk xalifa boo xam ne 95 ans la am waaw maanaam mu nekk xalifa rek mbooloo mi dara la di la woo directeur bu ne di la woo kilifa gu ne di la woo damaa soxla sëñ bi nga yor caabi yi maanaam di jaagar yi maanaam mënoo comprendre ne yow lii man day jeex mas naa cee waxtaan ak nit ne ko. salaam sama gars yi yow d'abord yow seetaan bu njëkk bi mais salaam sama gars yi maa leen nuyu di ziar j'espère que vous allez bien
dal leen ak jàmm ci Diego Espoir seen bi ci actualité lay wax ci divertissement ak bépp sujet boo xamante ne dina leen intéressé sama gars yaakaar naa déglu ngeen Ndeye Fatou Mbodj bi nga xamante ne tey Moustapha Diop daf ko invité woon mu nekk une dame boo xamante ne tey vraiment ma dégloo propos yi bett na ma lool carrément parce que jenn wax yi yenn propos yi yaakaar naa ne ak loo mën a bañ nit ki ak loo taqadikook nit ki je pense que ne war nga ko mën a bañ a yëkkati instant bii nag lenn rek lañu mën mooy nekk ci plateau yi di diaboliser nekk ci plateau yi di manipuler et tout comme si que Ousmane Sonko dafa wax loo xamante ne waru ko wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye Sénégal dañ fi nekk di banaliser loo xamante ne wala di daganal lu yoo xamante ne dafa jaaduwul maanaam nit waruñu ko wax dëgg maanaam président dañ ko war di tàggal ay maamam kenn waru ko wax dëgg kenn du yore noonu dëkk boo ko yoree dañuy wax dëgg xoolal meeting de collectif élection présidentielle 2024 biñ doon defee Mbour Ousmane Sonko bi mu jëlee kàddu di def discours am lan la wax Bassirou Diomaye Faye ne ko dinañ la fal au premier tour waaye suñ la falee duñ la bàyyi noonu dinañ la accompagner dinañ la jàppale waaye soo bëggee jàdd xam nga lañ lay wax xëcc sa nopp ne sama rakkaay yaa ngi jàdd kooku noonu foofu la nekk waaw donc li ma doon wax maanaam foofu la nekk Ousmane Sonko foofu la nekkoon maanaam donc bu nekkee fale Bassirou Diomaye Faye joxuñ ko mu doon président de la République maanaam moom li mu jàppoon mooy que Diomaye tey li mu doon wax ci bi ñu génnee prison seen premier discours Ousmane Sonko di nga nettal ne loolu la ko wax ci prison bi foofu la Ousmane Sonko jàppoon na foofu la Diomaye nekk maanaam c'est-à-dire que bu ko politique naree boole ak moom mu bàyyi politique mais malheureusement ndekete pouvoir day feeñal jukkee nit dama wax pouvoir day changer nit dama pouvoir day feeñal jukkoo nit parce que man ma jàpp nga ne nit ku ne jukkoom te jukko ak borom pax maanaam c'est-à-dire que nit ki jukko ak na mu manti mel fekk duggul ba mel jukko yooyu denc ko ñun loolu la ñuy jàpp te olof yi loolu lañ xam mais li ma gis ndaw si di wax nii dañuy daganal ci réew mi fen dañuy daganal ci réew mi trahison dañuy daganal ci réew mi goree di loolu ñu suñu mag ñu baax ñi yare woon malheureusement nag bëgg poste wala décret dina tax nit def lu ne man ñu opposé Ousmane Sonko am ci problème mais wax yu ñaaw yi ci ki nga xamante da ngeen a seqoon teranga ci ki nga xamante ne leer nga ne kii bu doon moom doo falu man loolu moom mooy metti benn instant mais à la limite moo ngoog réew mi ngi noonu waaye bu ñu demee élection 2027 ba 2029 dañuy xam kan moo yor doole yi